noonu ci siraatul mustaqim la nu sëñ bi teg ci yoonu yàlla la nu woo jaamu yàlla la nu defloo la leen loo fi seen kaneen di ko def moom la concerné ak kum ca mën a tudd sëñ Tuubaa yoonam nekku loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax gars yi nag ñaari baat ñett nga wax ñun la yow doo murit yow nangam ak nangam yow doo taalibe xamoo sëñ Tuubaa nangam ak nangam waaye ku yor tampon bi nga xam ne moom la ñuy valider ak murit daal moom bëgg naa koo xam xamu doon man jàpp naa sëñ Tuubaa rek ko yor ak murit moom sëñ Tuubaa dong lañ ko mën a seqal ku la man ni doo murit jàpp ni da ngay jubawut rek wala seeni principe d'accord waaye sëñ Tuubaa dong moo la mën a wax ne doo murit mu war laa naqari kaneen comme man di doon wan ko gannaaw ci bu fekkee ci lu leer nga nekk boo néew ci lu leer nag moom nga xam ne néewoo ci lu leer rek yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi li Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom dolli ko sàmm bali ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébat barakat Cheikhul Khadim di nuyu jëwriñam ci ko nekkal Daarul Xuddus te sëriñ Ahmadul Muxtaar di kilifa ak njaboot gi di nuyu sëñ Moustapha muy jëwriñi Cheikh Mouhamadul Lamine di ñaan suñu borom dolli leen a sàmm dolli leen a aar ba barakat Cheikhul Khadim di nuyu bu baax kilifa ak jataay bi Serigne Cheikh Assis ak bokk yi mu feggoon yëpp di nuyu itam kilifa gi ñu dara jaale bis bi te mu wóotu leen fi di sëñ Modou Baram mi fi toog jataay sëñ Mouhamadul Hafiz tooge fi jataay sëñ Xaadim di nuyu Serigne Cheikh Bara moom Cheikh Abdoul Karim ñuy borom bis bi di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci seen jëmm te yàlla dolli leen a sàmm dolli leen a taxaw ba li leen mag ñi bàyyee ngeen di ko sàmm yàlla na gën a kawe ak mag ñoo doon mébét di barakati Cheikhul Khadim di nuyu mboolem bokki taalibe yi ci ron baas bi ñëpp noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb Serigne Touba di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir kàddu soññante lépp rek jëm ci ndonol yi nga xamante ni moom la nu mag ñi bàyyee mu nekk ci sunuy loxo te nu war koo sàmm ba teg ko ci yeneen loxo ndax ca mag ñi la jóge di dox ba agsi ci ñun te day jàll nu war ko sàmm bu baax a baax war di ci fàttalante jamono ju nekk rawatina nag jamono ji nu toll ndax mat na bàyyi xel bu baax a baax ndax léeg-léeg nit ñi dañuy wax murit gu jëkk ga ak murit gu mujj gi te murit gu jëkk ga ak murit gu mujj gi genn murit rekk la mooy lislaam moom ba mu wàccee ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi lislaam rekk la amaatut lu bees la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon loola rekk mooy diine nit ñi nag mën nañoo wóote ci kaw ay déggin ba tax mu mën a indi ak juuyoo ci aw defin loolu nag dafay laaj waxtu ci nekk ñuy delluwaat ca usool yi mooy ca cosaan la ndax lu yàgg soppiku loolu jamono moo tëdde noonu te Sëñ Tuubaa daf daan wax ni woote bi yàlla bu ngeen fi mën a gis njëlbeen gi yàlla y kese la digg gi ngóor la mujj gi ak kéefër la loolu nag ngir bañ mu dal mu
faw waxtu wu ci nekk nu bàyyi sunu xel ca cosaanul mbir ma te di ko fàttali waxtu wu ci nekk ba nit ñi gën a xam fan la ñuy teg seen tànk xam itam li doxin wi lan la laaj. ndax fii jamono tollu bari na lu dugg ci yoon wi te bokku ci te ndaw ñi nga xamante ni ñoo maaseeg loolu pour nga mën koo faram-fàcc ci seen bopp du yomb ndax jàpp nañ ni loolu pas-pas la ba tax boo ci duggee mu indi yu bare bari waaye du pas-pas bu wér. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëñ Tuubaa nag daf daan wax ni yoon wi nangu na yeewu waaye nanguwut yeete. yoon wi nangu na yeewu waaye nanguwut yeete ndax ñi nga bëgg a yee ñoo lay mujj defi noonu di la attaqué di dal ci sa kaw te fekk li nga leen yéene mooy aw yiw rek nga leen yéene waaye ñoom jàpp nañ ni liñ jàpp pas-pas bu wér la te fekk seytaane moo ci tàbbi. ndax léeg-léeg da ngay dégg ay baat yoo xamante ni day niru Pastef te boo ko jàngatee ba ci biir nga gis ni saytaane ci laxasoo waaye du Pastef du yitte ju kawe ak saytaane rekk la. danaa ci joxe benn exemple rek pour mu mën a leer ci sa bopp. daa am benn xale boo xamante ne nii baayam daa bëgg mu jàng te moom jàng rekk lay bañ nanguwu ci dara te baay bi mu jàng rekk la bëgg waaye xale bi nag yàlla da koo xiir ci Sëñ Murtada moom diirub li fi Sëñ Murtada ne moom rek lay àndal foo ko fekk ma nga fa. baay bi ni ginnaaw Sëñ Murtada moom ci njàngale dong la ko yàlla xiir léegi naa ko jox. bi mu ñëwee nuyoo ak moom ànd ak moom jébbal ko Sëñ Murtada ba pare nag daal koy wax bëgg-bëggam ni ko damaa bëgg mu jàng. xale bi ni ko déet doomi Sëñ Tuubaa nag boo ko joxee ba pare da nga ciy génne sa loxo waaye doo ko wax nu mu koy def. xam nga loolu daan niru pas-pas waaye ak caytaane rek la ndax liñ bëgg mu def ko moom la narut te yooyu daf cee bari lool yoo xamante ni mi ngi xew ci biir yoon wi te boroom sosaaliwu ko ci mag ñi dunduñu ko danoo dab ci kaw yoon wi. mu mel ne buñ nee yoonu murit mooy lislaam mooy yoonu murit mooy lislaam loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. yoon wi séparé wul ak lislaam ci biir lislaam lañ ko tabax yitte ci la boroom doon yar di ci tàggat nit ñi kon du ñaari mbir lenn képp la. loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. mënoo doon ab murit te doonoo ab jullit mënoo doon ab murit te doonoo ab jullit. jullit nag daa am ay pas-pas yoo xamante ni moo lëkkaloo ak moom muy lu ñuy jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci alquran ak sunna. pas-pas yooyu itam daa am nuñ ko tëralee du num la neexee waaye daa am nuñ ko tëralee noonu yu ñu ko tëralee nag boo ko nangoowut noonu fuñ la seen nga di fa yëngu lu yëngu ba bari bari ak lu niru lu baax ci pënd buñ jëri rekk lay mujj mooy du am njariñ. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. ñu gis ni ku ci bëgg a wax it faaw nga dellu ci sëriñ bi ndax mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal te Sëñ Tuubaa moom mënee su koo tuumaal ndax daa bind mu leer nañ mu jëfe ko wax ko ba ñépp dégg yar ci ay nit tàggat leen ci bàyyi fi ak njaboot ñu teg ci seen tànk. kon la neen looy ne sa bakkana la ci yóbbu waaye mënoo ko askana la ci sëñ bi. dëgg la sëñ bi nag may gi rëy na may gi yaatu na kenn xamut nu mu toll. léeg-léeg sax day wax ni may gi ndax Sëñ Tuubaa ci boppam xëy na xam na nu may gi toll déedéet waaye damay wax ni bu sa bis neexee sa ndab dana dugg foo yëgut. loolu moo tax am ci noo xamante ni nii jariñoo nañ ko noo xamante ni nii buñ ko ci doon laaj ndigal duñ ko amee noonu waaye ñuy wax rek mooy bu saw xew neexee dëgg moom sa bool dana dugg ci kër goo yëgut dana dugg it foo xamante ni nii yëgoo ko
waaye xewu neex waa ko indi. sëñ bi nag may gi moo yaatu ba nit ñi jariñoo nañ ko noo xamante ne ni su fekkoonte ni moom lañ cay laaj ndigal duñ ko defee noona waaye fa lillahi alhamd yërmande suñ borom lu yaatu la. kon murit dafa am muraad am. murit mooy ku bëgg yàlla. ki bëgg yàlla nag faaw mu xam yoon wi muy jaar, xam itam li ko boromam di digal, xam lim koy tere mu teg ca tànkam nga xam ni escalier par escalier lay yéeg ba àgg fi mu jëm. muraad nag mooy koo xam yàllaa ko bëggal boppam. ñaari ñëpp am nañ ci biir Sëñ Tuubaa koo xam ne dañ koo teg ci aw yoon di ko tarbiyee ba mu àgg fa mu jëm, ak koo xamante ni àgg na fa mu jëm waaye xamut fu mu jaar. moom suñ borom ma ko bëggal boppam. ñooñ ñëpp nag noonu murit rek lañ leen di wooye nga xam ne am na ci koo xam ne mënees na koo topp ndax ci yoon wala jaar ba àgg, waaye am na ci koo xam ne àgg na ci àggukaay ba waaye xamut wan yoon la jaar ba àgg ci àggukaay ba. moom suñ borom la soob rek mu jaarale ko fi ko soob, jekki-jekki gis boppam ca àggukaay ba. loolu yi ñaar yooyu yëpp dafa ne ci biir yoon wi te nit ñi xàmmewuñ ñoo ñaar. su ko defee nag murit yu jëkk yi ak murit yu mujj yi pas-pas yi ñoo wuute, dégg ni itam wuute. waaye murit yu jëkk ya dajewoon ak Sëñ Tuubaa pas-pas yañ amoon am na ci jamono ji ñoo xamante ne ni pas yooye lañ amee, muy pas-pas yu wér yoo xamante ne ni bu sëriñ bi dellusiwaatoon it du soppi ko. am ci it nag ñeneen ñoo xamante ne ni ci jamono ji yi ñuy jàpp ni loolu mooy yoon wi, loolu du yoon wi. te loolu itam nag boo delloo gannaaw rek ca jamono yi fi sëñ bi nekkit am na ñoo xamante ni nii la sëñ bi baax mosu leen a yitteel, ñoo nga woon ci leneen la leen soob ba sun borom dogal ci ñoom la mu dogal ci ñoom. moo tax sëriñ bi wax ni layoon ak jàmm ñi ba yey leen juróom-ñaari tomb la yu mu tomb, tudde ko layoon ak jàmm ñi ba yey leen ni wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi, yàgg diwuma fi, siiwa diwuma. na ngeen def santaane yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. loolu boo demee ci jeexitali sëriñ bi mi ngi fi. mu teg cee itam nag ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine. digal naa képp ku aju ci man moo xam góor la walla jigéen la nga jàngi sa faratay diine. teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. te loolu sëriñ bi def na ko. kon lu des ci ñun la dese waaye desewut ci sëriñ bi. ni mu bëgge xam-xam ak ni mu ci sonnee moo lay xamal ni la yoon wi yoonu xam-xam la. donte nag ñenn ci murid yi boo waxee ñun la Sëñ Tuubaa néewut ciy téere waaye li mu bëgg moom ci téere yi la ko def. faw ñu dellu ci téere yi door a xam li sëriñ bi bëgg ci nun bi mu nu woo ba mu wuy si ko lan la ñuy doyee, lan la bëgg nu def ko. loolu message bopp daa war di jàll, wërta yam rek ca mag ñi ak Sëñ Tuubaa. waxtu wu ci nekk kilifa yi nekk ci suñ kanam war nañuy communiquer ak taalibe di leen fàttali bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa bi taxoon mu woon nit ñi. sëñ Basiiru nag ne nit ñi dañ leen a yee ba pare waxuñu lu ñu leen di doyee, moo tax tañax-tañax ji bari fenn fu ne la ñuy fëgg seen bopp. dañu leen fekk ñuy nelaw ñu yee leen te waxuñu leen lu ñu leen di doyee. loolu moo tax tañax-tañax ji bari. moo tax responsabilité bi ñi nga xamante ni ñoom la yàlla jiital ci kanami mbooloo mi waruñoo selaw waxtu wu ci nekk di fàttali ak a xàjj nag ak teg seen tànk itam nag ca diggu yoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu.
li ci jiitu mooy defar sa pas-pas. boo demee ci biir mbindum Sëñ Tuubaa ma nga ca muy pas-pas bu dëgër bu tege fa mu war a tege attan na lu ne waaye bu pas-pas bi dëgërul nag fondation bu baaxut la loo ca teg itam du dem. bu ko defee nag pas-pas boobu dafa am nu ko borom xam-xam yi jàngale nun Sëñ Tuubaa mii nuy topp nga xam ne mooy sunu jawriñ ci toolu lislaam bi aqida as'ar yi la yor. loolu dañ ko war a xam ndax mi ngi ci ay téere danoo war a jamee jataayu xam-xam yi ngir xam aqida boo bii nga xamante ne ni ci la sëriñ bi tënku. ci fiq imam Malik ci la sëriñ bi tënku. tasawufu Junaydi la yor loolu itam dañ koo war a xam doonut lu ñuy làmbatu wala loo xamante ni buñ koy wax day mel ni ay lépp ci yow. loolu jàpp naa ni du waru garu ab taalibe boo xamante ni ni li mu wax dëgg la ci moom muy daa bëgg yàlla. bokk yi ku bëgg yàlla faw nga ñeme coono faw nga ñeme tumurank faw nga ñeme xam-xam. bu ko defee sëriñ bi wax ni bu ñaareel bi mooy jàng fiq ba xam atte yi ndax nee na mukallaf ci boppam amut sañ-sañu def lu mu xamut luy àtteem ci diine. loolu boo jàngee téere yi sëriñ bi dana ca nekk. bu ñetteel ba mooy ilmu tasawuf mooy fexe ba lépp li ngay def da nga koy sellal te jëmmi yàlla képp tax nga xamante ne ni amut kaneen ko ci amut cër amul kaneen ko ciy sédd yàlla rek moo tax nga di ko def. te loolu la ñuy tudde al iman wal islam wal ihsan. loolu ab taalibe waru koo làmbatu ki bëgg yàlla te bëgg gi doon dëgg ci moom warta làmbatu loolu ndax yooyu mooy jumtukaay yi nga xamante ne ni moom rek la mën a àndal tege ca yoon wa di dox te pakk du ko fel. su fekkente ni nii yooyu yëmbul nag faw nga ànd ak ku xam yooyu yi nga bootu ci gannaawam te nangoo déglu ndigalam te yem képp ci lim lay digal bàyyi lim lay tere dana tax wammatu gi itam gën a jàppande. waaye heureusement li nga xamante ne ni foofu la nu jamono yóbbu mooy gaa yi kenn ku ci nekk daanaka sa mbir yaa ko téyel sa bopp. yi di xew yëpp daanaka lu ñu wax la ci seen làmmiñ waaye dunduñu ko ci seen xol. ñu gis ni itam ni pas-pas bi muy tawxiid bi mooy defar sa xol moo lay génne ci lépp loo xamante ni nii du yàlla. xeeti bokkaale yeeg yooyu yëpp moo la ciy génne. jamono ji nag fi mu doon ni boo seetloo nit ñi seeni doxin dëgg-dëgg da nga xam ne nit ñi woppi tawxiid lañ am. li nu dal woppi tawxiid la te mooy ñàkk a jàng mooy nguurug suñu borom gi daanaka dañ ko def ay pàcc séddale ko kenn ku ne am na lu ñu la ci jox loo xam ne jàpp nañu soo dikkut dara du jakk te kenn yoru ci dara lépp ci loxoy suñu borom rek moom la nekk. Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ne fekke ak tal ak fay jëf ak atte ci loxoy yàlla rek la nekk bàyyiwu ko ci loxoy kenn moo ko yoral boppam te mooy fekkee. loo fekkee bul sant kenn santal yàlla yàlla moo tax nga fekkee loo fekkee ba pare tal ko itam bul delloo cant gi kenn delloo ko suñu borom moom la soob ci coobareem loolu ngeen yàlla moom itam bu ëllëgee mooy atte suñuy diggante mooy fay itam yàlla mooy fay. te yàlla nag loo yeewu mënoo koo nax waaye loo dof itam yàlla du la nax te suñu borom ku ko liggéeyalul du la fay yàlla xamul aw sant ku jëf la xam. man amila salihan fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa anna laysa lil insani illa ma shaa. loolu faw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ Tuubaa dafa ñuy wax ni ab bis mu génn ci kër gu mag taxaw jàkkaarloog mbooloo mi ci pénc ma am kum laaj ci bokk yi ni ko kay bali ñu mu doon mu ni ko ñoom diwa mu ni ko lu ñuy def mu ni ko defuñu dara. Sëñ Tuubaa teg ca ni ba pare bëgg dara daal ni wëlbët wan leen gannaaw duggaat ci biir kër ga daal ni leen fu waay xam foo xamee mën nga faa amee dara te doo fa defee dara yéene naa leen ko mën ngeen faa dem waaye amut fii fi Ahmadu lu amut fi moom nag ku ko bëgg nar ngaa sonn kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. ñu gis ni
kon ab murit mooy koo xam ne daal la xasaa yu dëkk mal suñ borom ak ku mën a doon sa jawriñ ci tarixa suufiye yi ab murit nga moo xam Abdou Khadir Jeylaani la moo xam Cheikh Ahmad Tidiane la moo xam Saasali la moo xam ko mu doon kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun tama ila al Jeylaani aw intama li Ahmad Tidiane aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawab ñoo ñëpp fu ci waaye am koo xamante ne ni topp na ci yow te yàlla dong tax ab murid la su ko nangoom moom la su ko nangoom moom la muridullahi la nun nag Sëñ Tuubaa mooy suñ jëwriñ ci tool bi loolu la yàlla dogal moo tax Sëñ Tuubaa ni isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmani xaysu xasada ab murid daal mooy koo xam ne bëggut dara lu dul ngërëmal yàlla képp koo xamante ni daal yaa ngi ci gannaaw Sëñ Tuubaa te dara du sa yitte lu dul ngërëmal yàlla yow murid bi Sëñ Tuubaa doon wax ndax yónnee na ca daara ja ni kuy wut adduna ak àllaaxira nee leen ko na ma fa bàyyil daara ja koo xamante ne ni adduna dong ko tax a jóg nee leen ko na ma bàyyil fa daara ja koo xamante ni àllaaxira dong ko tax a jóg na ma fa bàyyil daara ja kuy wut yàlla na toog kuy wut yàlla na toog moo tax mun isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmani ay su xasada lu ne nag mën nga ko caa gis muy yëngu waaye ay moyen lay doon jumtukaay lay doon yoo xamante ni nii daf koy yóbbu ci ngërëmal yàlla moo xam ci domaine bu mu ci mën di doon ñu gis ni nag ni ki nga xamante ni moo koy wommatit amut jenn yitte ci moom ci ki nga àndal lu dul àggale ko isil murabbi la yuridu fil murid siwal wusulu naajiyan minal marid ki lay wommat sëriñ bi lay wommat soxlawut ci yow dara lu dul àggale la ci suñ borom te nga mucc ci noonu yàlla bu mag bi mooy iblis ndax moo lay gàllankoor ba teelaa dem kon foofu rek nga daal di déggaat ni kon ni jàngi war na ngir xam sunu diine nangu koo jëfe itam te dëppale ko ak sunna loolu moom ku ko ci sàggane sa bopp nga koy def waaye sëriñ bi moom sunu diggante ak moom leer na nañ diiney lislaam diiney topp la diiney jëf la du làmmiñu kese du waxi kese moo tax Sëriñ Tuubaa ku mus a ñëw ci moom ni ko damay jébbulu danaa la waxi kese la su ngeen ko waxee dégg naa ko su ngeen ko jëfee jàpp naa ko kon diggante bi nga koy wax ak biñ la koy nangul ab diggante la ndax observation dana ci topp ba xam li nga wax moom ngay jëfe wala jëfe woo ko te loolu bu ñu delloo gannaaw ci doxinu mag ñi dañ koy gis mu leer nañ mag ñi ku ci musa dikkal Sëñ Tuubaa jox ko sa bopp deseetoo dara boobee nga ko joxee sa bopp moom ngay déglu ba keroog mu naa la kaay dellu wala mu tëye la fa lu ko soob te doo yëglu doo tàggoo loolu fi mu doon nii ab sew-sew la mboolem mag ñu toppoon sëñ bi amu ci kenn koo xam ne dangaa ñëw ni ko jàpp loxo jëbbul wëlbati ko tàllal koy say loxo ni ko maa ngi dellu da nga ko bàyyee sa bopp ba xam lu muy jëfandikoo ci yow ñooñu lañ doon wax dëgg la ci ñoom sunu jamono jii nag léeg-léeg nga gis fi mu doon ni ku rungoog njabootam dikk jox la ni la njaboot gaa ngi nii dama bëgg ñu jébbul nees kii si mu tàllal lay loxo ni dama bëgg nga ñaanal njaboot gi ñu dellu ca kër ga bu ñu delloo ci kër ga nga xam ci luñ ne waaw waroon a toog kay ba xam yan ndigal la ñuy am ak ci lan lañ leen di defloo ak fan lañ leen jëmee léeg-léeg nga gis ku la jox boppam nes kii si nga déglu mën na dama bëgg ku ma ñaanal ma dellu ca yitte yan yitte bàyyi bi muy ñëw kon dafa mel ni loolee mu bàyyi gannaaw moo ko gën a ñor ci lii mu doon engagé di ko def ndax day mel ni boo ko ni woon foobal sab saak fii te dem ca daara ja boo wuttu da nga dégg yeneen kàddu yu dul yim la jëkk a wax boo ko ni woon toogalit ba ma noppi ci yow it ñaare boo wuttuut da nga jotub leetar wala nga gis mbokk mu ñëw ci moom di la ñaanal ngir nga yeewi ko mu dem te loolu moo xew fii ci suñ jamono jii bari na donga yu ne ci daaray tërbiya yoo xamante ne ni la leen tax a wàcc ñoo ko bind damaan daaray tërbiya léegi damaan la am da ngay bind damaan jox sëñ bi wala sa mbokk ñëw defal la damaan ñu door laa yeewee kon mat naa xoolaat bu baax a baax fa mag ña nekkoon ak fii ñu toll
ñu gis ne itam ni yoon wi am na ay tomb yoo xamante ni mënta ñàkk ci ku am pas-pas te bëgg a dem. ñëw na ci xoqal bukaaw boobu ma nga fa mu ni tariqatum asratun jaat lawasimuha fukk la sëñ bi tudd foofu yoo xamante ne ni ab murit mënu koo ñàkk. faaw nga làmb sa pas-pas ba xam est-ce que yooyu daje na ci wala dajewu ci. bu boobaa da nga xam fi nga taxaw fan la. te boo demee ci oqa daf lay jiital ni la li ci jiitu mooy pas-pas bi mooy yittewoo yàlla gi ak bëgg a dem gi. fa maqsadun la wax mooy jubluwaay waxuma yufdi ila safarin. nit bu bëggee tukki rek fi mu doon da nga ko xam ci moom ndax day wàccaay woo wane ni kii daa bëgg a tukki. bu dee barab la bu muy wut paas da nga daal di gis mu wut paas tàmbalee dajale ay contact yoo xam ne bu demee du fa tumuranke ak di commencer di planifier nan lay demee. moo tax su jublu gi amut pas-pas bi day des te yëf yi dafa mel ni daf ci am ñoo xam ne dañ ko jàppe aada mooy dañ ciy juddu rek waaye xamuñu sax li ñu nekk lu mu doon. ma ni ak murit yitte la pas-pas la ab jaayante la doon doomi murit taxutu doon murit. da nga ko war a càmbar ba mu doy la nga jël sa bopp jox sëriñ bi nga xam ne yaa ko defal sa bopp. manees na la koo defal nag ca ba ngay gone waaye boo màggee feddliwaat ko ndax mën naa am ki la ko defal ni mu ko doyee yow doyewu la noonu. bu la doyul nga teel ko fay bàyyi dem seeti la neen ndax moo gën nga nekk fi di yàq sa carrière te amul njariñ. mooy ab murit daa war a càmbaral boppam yoon wi ba mu doy ko ba mu wóoneen la sa ndey ak sa baay sax buñ te xëyoon xëy démissionné nun doonatu ni murit nga leen yéen a xam waaye man fi ma taxaw du ma bougé sement la te tooy naa benn yoon mooy gis naa lu ma jaral ba ma jox Sëñ Tuubaa sama bopp. te loolu mooy li sëñ bi defoon ca yéen Jolof bi mu woo sëñ Muusaa woo sëñ Fallu woo sëñ ma roq yu busa dañu leen du ma ndey du ma bàyyi kenn du ma nijaayi kenn du ma magi kenn li fi ne ku ko fi wut si ma doon yooyu ci yow ku fi wut si wut séquñu dara doomam yooyee ca lañ jaayante mooy da leen a bàyyi ci seen coobare bopp ba xam moom doy na leen wala doyu leen bu leen doyut woon it fi mu doon du leen ca topp dara da leen di bàyyi ñu seeti ku leen doy waaye daf leen a wax li fi nekk ñu sët Sëñ Tuubaa mu doy leen ñu jébbal ko seen bopp dooni taalibe jaay njureel ga sëñ Fallu def na ci ay bayit bi'tu bu nuwati bil irada mooy njureel gi nga ma juróon léegi jaay naa ko def ko ak taalibe ginnaaw boo ma ca defee ak payit pay googee defaat naa ko addiye loolu murit bu ci nekk war naa am yooyu taxawaay ci yoon wi. beneen bi ci des mooy ku lay wommat dalilun ka sayxi sil fotowaat ka sayxi la sëñ bi wax. loolu itam da nga gis lu bees lii xew ci yoon wi mooy am ñoo xam ne dañ naan léegi ñoom ci xasida yi la ñuy jébbalu sëñ bi bindu ko fenn. ka sayxi la wax dalil mooy koo xamante ne ni da nga koy bàyyee sa bopp doyloo ko mu di la wommat teg ci yoon. loolu mënta ñàkk donte nag fi mu toll nii lu jafe la lu jafe lool parce que boo xoolee fi mu toll nii tolluwaay murit yi ñu ci bari liñ nangoo dénkaane mooy seen diine te dafa mel ni seen bakkan a koy bañ te daa am luñ la jox am ci luñ tëyal seen bopp waaye seen alal moom duñ ko dénk kenn. benn murit boo xamante ni sa compte bancaire sëb sëriñ xam na ko amul kenn koo xamante defal nga sëb sëriñ procuration ni ko saa yoo soxlaa xaalis demal ca banque ba jarut nga may tàggu maag li ma am yaa ko moom amu ci. diine ji daal lañ lay bàyyee te diine ji dañoo jàpp ni fële dana am problème te amuñu solution waaye liñ mënal seen bopp moom joxuñu ko kenn. loolu nag mat naa xoolaat bu baax a baax man damay wax ni sama alal bu fekkee wóoluwuma la ci wax dëgg yàlla du ma la bàyyee sama diine su ma la wóoluwut ci sama alal sama diine du ma la ko bàyyi. te bari na ci taalibe yoo xam ne dañ naan ah sëñ bi boo ko bàyyee sëñ da koy lekk te du mujj fenn loolu itam mat naa seetaat ñàkk a wóoloonte gi lan la. te yooyu fi mu ne nii mi ngi ci suñ biir dañ koy wooy nag kenn du ko tudd mel nag taab waaye taab gi moom buñ ko bënnut du wér day bay rek di dem. beneen bi ci des itam mooy faaw nga am ragal yàlla moo lay gunge mooy tax nga am yaqiin mooy tax nga am conscience bu tranquille doo hésiter te mooy yóbbal boo xam ne bunt ñàkk su amul rek mooy yoroo dara te it mooy jaasi ji nga xamante ni moo lay teqatleel diggante dëgg ak fen
loolu itam mënu cee ñàkk ci ab murit mu yóbbaloo ak ragal yàlla, ndax ginnaaw da nga ne yàlla nga bëgg di ko wut faaw nga yóbbaloo ak ragal yàlla. loolu bu ñu delluwaatee ci dundug mag ñi mën nañ cee jël misaal rek. sëñ Mat Lamin Gay Firdaws da doon siyaare ji am fu mu toog di jàpp ab dërëm la yoroon doon ko yóbbu njaarim ngir bu demee mu doon addiyam dërëm ba rot ba mu demee ba dugg biir njaarim làmb dërëm ba daju ko mu xalaat fan la war a rot xelam dem fa mu doon jàppe ba mu ñëwee mu fekk fa ñaari dërëm xamut bu mu ci moom ak maanoom ak ragal yàllaam mu bàyyi fa ñaar yëpp dem ak loxoy keseem ndax xamul bu mu ci moom. noonu waxuma la xawma boo ci moom waaye ñaar yëpp la ñuy boole yëpp ci suñ poos dañu jàpp ni xéewal la xéewaluk sëñ bi la léeg-léeg nga dégg koo xam ne fi mu doon day lekk yëfi jàmbur ba pare ni xéewaluk sëñ bi la. loolu ñàkk a ragal yàlla ñàkk a yàlla bàyyi yàlla xel ak tuumaal sëñ bi loo xamante ne ni tegoowu ko moo ko indi. sëñ Tuubaa bind na lettre jox ko maam Cerno Birahim ni ko waxal fere yi ku ci amee bor bu ma jox addiya ndax fay bor moo gën a farata joxe addiya. nga gis ko yore emploi lànk bañ leen a fay ñëw joxe addiya jël yëfi jàmbur ñëw joxe addiya yooyu yëpp ay rëq-rëq la yuy am yoo xamante ne ni sàcc dara itam mu raw nga xaaj leen la ñëw joxe ko addiya ngir protéger ko sa bopp. moo tax fi mu doon ni daanaka dara bari na fi mu doon ni borom doole yoo xam ne fi mu doon ni jàpp nañ ne xalifa général mooy seen làqukaay nga xam ni dëkkuñu ci genn kër dañuy tuxu rek fu xilaafa gi daw daal ñu wuti foofa ndax jàpp nañu foofa lañ mën a protéger seen bopp ba lañ yor mën a ñoŋ waaye defuñu ko sax ngir yàlla. loolu itam jafe-jafe la boo xamante ni nii problème yim ni indil mooy gone yi dañuy gis defe ni ñooñu ñooy royukaay yi ñooñu ñooy essence yooyu te ñooñu ku leen topp ca ñag ba nga jëm. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mooy faaw ñu delloo si suñu xel mooy sëñ Tuubaa ci boppam fan la teg tànkam ci lanu doon woo ñu tëye ci bu dëgër ay àndandoo mënta ñàkk waaye koo ci xool mu màcc jëm ci sëriñ bi nga xam ne ab àndandoo ngi nii ku daw jëm ci leneen nga bàyyi ko. Cheikh Ibra Fall daf daan wax ni bu kurus daggee bul topp per ya saaw da ngay jàpp ci buumu kurus ga rek per bu bëgg a dox dana la fekkat ci buum ga waaye boo toppee per yi saaw moom da ngay sànku te mooy li alxuraan wax ni wala tattabi'u subula fa tafarraq bikum bu leen topp ñal yi ndax daf leen di sànk. bokk na ci itam yi ab murit war di taqoo nga xam ni mënta ñàkk muy di saxoo njàpp moo xam ne saa yu tojee nga yeesalaat ko ndax daf lay aar ci ay xeeti càggante yoo xamante ne nii soo yorut njàpp ma mën nga caa dugg te boo yoree njàpp ma mën na laa protéger ba doo ca dem. yooyu mag ñi dañ ko daan saxoo njàpp moo xam ne saa yu tojee ñu yeesalaat Sëñ Tuubaa bokk na ci naafilaam yu bari muy saa yu njàppee njàpp mu bés julli ñaar rakka fu mu jàppee rek dana julli. loolu sax moo waraloon ba mu demee biroom Ndar mu julli fa mooy dañ koo fekk fa muy jàppee ñu taxawu ko ni ko kaay wuyu gouverneur mu jóg mu jàpp ba pare ànd ak ñoom bi mu ñëwee rek daal di julli bi mu jullee ba sëlmal gouverneur laaj na ko li nga def loo ci jublu da nga noo jubloo tooñ wala lu mu doon ndax ñëw ba ci suñu bureau bi mu ni ko déedéet damaa baaxoo saa yu ma jàppee julli ñaar rakka loolu rek la waaye jubluwu ci sax di leen tooñ. nga gis ni acte yi muy def amu ci benn boo xamante ni da koy def ngir nit ñi bàyyi ko xel waaye jëmmi suñu borom rek moo tax mu di ko def. mu ni bokk na ci itam mooy yitte ju kawe joo xam ne ab murit daf ko war a am objectif bu kawe. loolu mag ñi wax naan bëgg lu bari nam mu fu sori da ngay digge te doo war jaayante doo xàcc di ko doxe di ko waxe di ko nirul loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ndigalam foofu la ne foofu la ko suñ borom joxoñ rabbi ashaabaka bil himma yonent bi fa ko suñ borom joxoñoon iqra la ko suñ borom waxoon kon yoon wi da ngay gis ni jàng ak yar mënu cee ñàkk ñaar yooyu ñu ko yor ki ko tàmbale woon di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom digaloon mooy jàngale xamal nit ñi li xew li ñu war a def te mooy gëm yàlla tawxiid yonent bi fukki at yu jëkk yi nekk màkk yëpp tawxiid rek lay jàngale ak ittihaad ndax da ngay gis ni jullit ña jëkk a faatu fi mu doon nii te booba julli wàccagut jullit ñi nga xamante ni bi julli wàccee ak koor lañ xew ëppale wuñ leen dara ndax pas-pas ba rek moo ci amoon solo
xoolu laa ilaha illallah tuflihu. moo tax pas-pas koo gis moo di ko sàggane xamut yoon wi, xamut itam li muy topp lu mu doon. mat na bàyyi xel bu baax a baax. bokk na ci itam muy ab dokk boo xam ne da nga koy yor. dokk moo lay dimbali ci ab dox booy dox fu sori te doon ay montagne da ngay yor dokk bu lay dee. loolu xam-xam la. ab murit dafa war a jàng ba xam fi muy tege tànkam, xàmmee farata ak sunna, xàmmee mandóob ak mubaax, xàmmee makro ak xaram. lu ko mooy rek mën naa sóobu ci loo xamante ni nii gënut ci moom te ak ñàkk xamoo ñëw. bokk yi weñ dee na ci soo waaye xaru rëyu ko bëgg soowa ko rey waaye daa xamul nag nu mu cay jariñoo moo tax bakkanam des ca. loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. bokk na ci itam mooy ak laxasaay, mooy ak dogu gu wér goo xamante ni nii moo lay dimbali, moo lay encouragé, moo lay soññ waxtu wu ci nekk. boo gisee magi tasawuf yi daan ko firndeel mooy koo ci làmb biiram ma ngaa ko laxasaay goo xamante ni ma ngi mu takk ci biiram nga xam ni saa yu xëyee da koy takk feddiliwaat ko fas yéene jant bi moom lëggeel yàlla rek la ciy def. loolu toujours daf koy bàyyi xel ba moo koy kondir ba yenn da nga ci gis ñeneen ñoo xamante ni der gi ci kaw lañ koy takk waaye bul jàpp ni ñiy takk der ci kaw rek ñoo ñu koy takk ci biir ñoo ëpp fopp ñoo ne. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi laxasaay gi mu takkoon ci ndigam bi mu del siwaatee biñ ko tàllalee dafa def ay seel la def. te mag ñi noonu lañ doon dundee mooy dañuy takk wut ak laxasaay goo xam ne seen ndigg lañ koy takk waaye pas-pas biñ ci am mooy seen dund gépp jox nañ ko yàlla. loolu daf lay soññ fi mu toll ni saa yoo gisee ku laxasaayu rek da ngay xam ni kii ci ndigal la ne wala da nga naan kii ab taalibe la doo nattable lu mu doon. lu tax mandarga ma mooy laxasaay gi mu yor moom itam fi mu doon ni laxasaay googu dana tax am na yoo xam ne jomb na koo wax, am na yoo xam ne jomb na koo def, am na barab yoo xam ne doo ko fa seen mukk ak lu mu jaxasoo doo ko fa seen ndax mandarga moom yi mu takk ci ndigam daa wuute lool ak barab yooyu. loolu itam bokk na ci nga xamante ni ab murit war na koy bàyyi xel. bokk na ci itam jëfandikoo sariya ju wér ak xaqiiqa yooyu itam ab murit da caa war a teg tànkam bu wér a wér mooy fexe ba li sun borom santaane ñu rëdd ko mu leer naññ nga teg ci sa tànk bu la ko sa bakkan bàyyiloo mukk bu saytaane tax itam nga wan ko ginnaaw bu kenn mën a tax itam nga woyofal. te mbokk yi léegi bu ñuy seet fii jamono ju toll nit ñi niñ woyofale jaamu yàlla te teguñu ko fenn fudul waxkat yi nga xamante ni mooy sama classe gi toog ci micro mbooloo tiim leen ñoo yor rajo yi daanaka ñoon woyofaloo jaamu yàlla waaye ni ñu woyofale jaamu yàlla jëlewuñ ko ci benn sëriñ, jëlewuñ ko ci kenn ci ko njabootuk sëñ bi koo xamante ni mooy def discours yooyu di leen ko wax. déedéet sama classe gi toog rek mbooloo wër leen ñoo leen di wax ni jaamu yàlla moom sëñ bi defal nañu ko ba pare dañuy nelaw rek yeewoo ji àjjana nit ñi gëm ko. waaye la Cheikh Tidiane si doon wax ni àjjana moom mi ngi ci gannaaw mbàq gu nëb sori la def lu baree bari dox suñ diggante ak moom ndax dee ngi fi, tëraayu bàmmeel a ngi fi, sukkur ba tey bis penc ngi fi, peesem jëf yaa nga fa, jéggi siraata nga fa, fayum àq yaa nga fa nga door a dem àjjana moom lu la waay mën a wax mooy jegewut yombut. moo tax mata bàyyi xel bu baax rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. bu ko defee nag sëriñ bi yooyu mu doon wax ay àndandoo itam da caa baax muy li nga bëgg nga xool ña xamante ne ni ca yoon woo wala ñaw nga ànd ca ak ñoom. bokk yi li nu bëgg di ko wut beru am ko yombut moo tax sëñ bi teg ca wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun ma al wafayi bi sidqi fil uxuwat mooy ay àndandoo yoo xam ne dañoo bokk ak ñoom bëgg-bëgg, dañoo bokk ak ñoom yéene, bokk ak ñoom pas-pas te ànd ak ñoom. te ànd boobu yi mooy tax doxin wi gaaw, mooy tax itam coonab dox bi doo ko yëg. léeg-léeg ma misaal ko ci ne buñ la joxoon fii téeméeri xar ni la yóbbu ko daral, yow ñu jox la menn xar ni la yóbbu ko, yow mi ñu jox menn xar mi borom téeméeri xar dana àgg bu yàgg parce que moo lay gën a noppalu, moo lay gën a gaaw a dox, moo lay ëpp nooflaay. yow benn dañ la bul rey xar mi wala bul gaañ sa bopp wala li ngay def jëru ko, mooy da ngay sonn te du dem. faaw nu ànd mënta ñàkk. ànd bi nag faaw dañuy tànn ñi nga xamante ni yaa ngi ñoom a bokk pas-pas. sëñ Cheikh Mbacke daana wax ni nit ñi li ñuy bari bari ñu ci ëpp baaxuñu te li ñuy bon bon bëgguñu ku leen gën.
nit koo xam ne baaxut te bëggut koo gën nag képp koy baax te ànd ak ñoom doo dem ndax loo yëkkati ñun la matu ko loo yëkkati ñun la loolu garawut loo yëkkati ñun la lii amul problème te yooyu yëpp am na problème daa aggut fa ñuy amee problème waaye buñ fa àggee nga xam ne am na problème yooyu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. sëriñ bi teg ci nag ginnaaw yooyu yi nga xamante ni ab murit mënu koo ñàkk faaw mu gunge la ci dem bi mu teg ci ab dund murit lan moo di dundam sa xol bi lan moo koy dundal boo koy lekk ak naan aw yaram lay dundal ak ruu jaamu yàlla moo koy dundal faaw ñu rendi suñ bakkan yi xonte ko suñ ruu yi suñu bëggee dem bakkan daa niru ab noon waaye daa niru ab soppe waaye ab noon la bakkan dafa niru ab soppe waaye ab noon la boo ko toppee dana lay dugal ci jàkka joo xam ne bëggoo fa woon a jullee mboolem loo yëkkati sa bakkan ànd ci ak yow baaxut ci yow baaxut. am na góor gu am xorom ko koy wax dañ la lépp lu neex ci ak put baaxut ci wér gi yaram waxantuma laa na nga cay xaabaabal lu neex ci bakkan baaxut ci bàmmeel teg ci nag ni biir du mbuus moo xamante ne nii loo ca def bu la neexul nga mën koo génne kon lépp loo cay def war nga koo seetaat bu baax a baax. moo tax mu ne la dund murit mooy dëkkee sikkar sikru la tudd yàlla moo xam da nga koy biral moo xam da nga koy yàllu kenn ku ci nekk war nga am waxtu woo xamante ni nii ci sa dund saa yu jotee la ngay def lépp da nga ko bàyyi delloo ko suñ borom muy tudd yàlla te Sëñ Tuubaa ne amat dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksur léegi dañu am ñuñ ko farale buñ déggee koy sikkar dana xanaa ab Baay Faal la léegi ñeneen ñi ci des moom jàpp nañ seen yoon néewu ca te murid bu bëgg a dem faaw nga boole ko ci say bagage tudd yàlla ndax suñ borom dara waru ko waaye warloon na ñett yoo xam ne moo ko warlul boppam nee na ma su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku su ngeen ma woo danaa leen wuyu su ngeen santee ma dolli leen ñett yi moom moo ko warloo dara waru ko nag waaye yi moom moo ko warloo moo tax faaw ñu bàyyi ko xel moo tax Sëñ Tuubaa daan wax mag ñi ni leen dee leen dëkk ci wax yàlla ana nga su ngeen ne ko ana nga dana leen wax maa ngi nii ñu ni ko nuñ koy waxee ana nga mu ni da ngeen di sax ci lim leen digal boo saxee ci yàlla digle waxtu wu ne yaa ngi wax suñu borom ana nga sëñ ma bañ njaay ni ko comme nu mu ni wax ni maa ngi nii mun ko soxlu su ngeen am ma fajal leen ko soxlu su ngeen am rek suñu borom dana leen ko fajal te mag ñi foofu yi rek lañ newoon denc ñu woon dara waaye seen nu soxla su mu sa tak amut mooy dañoo defoon yàlla muy seen lépp waxtu wu ci nekk seen làmmiñ ñi du fendi mukk ci tudd suñu borom waxtu wu ci nekk boo ko dee dégg ak boo ko déggu saa yoo téyee seen suñuy raf ñoo ngay jàng alxuraan wala xas day Sëñ Tuubaa yéen ca mokkal ñoo ngi koy tari wala ñu ngi tudd yàlla dox sax dañ ko daan méngale seen i jéego ak doon daanañ dem ci barab sax te wuti wuñ fa dara waaye dañu jàpp ni tono la ju rëy rëy ci buñ fa jaaree tudd yàlla lu mel ni barab bi marché yi jaayukaay yi daa nga gis góor yàlla goo xam ne day xuus ci biir marché ba génn te tudd yàlla dong la fa doon wut amul dara lu mu soxla ca marché ba waaye day tudd yàlla dugg ca buntu marché ba génn ca ba ca des di tudd yàlla ba génn ndax mbooleem ña fa daje buñ ànd doon di tudd yàlla yool bañ ca am yow ma ko fa doon tudd suñu borom dana la ko jox daanañ jaar ci barabu fawukaay di wutuñu fa dara xamuñu sax la ñuy def waaye ngir yiw woo fa nekk moo taxoon ñu di ko def mu ni bokk na ci itam ci li ab murit di dundee mooy wàññi wax ju bari day rey ab xol te noonu fi mu toll nii suñ grand place yépp werante rek rawatina nag fi mu toll nii jëm ca kanam léegi jóge nañ ci football bi ndax Sénégal ñàkk na waaye fi mu toll nii noo ngi jëm ci élection yi ngóor si nii la waa ji nii laa ko gisee nii laa la ko gisee daa leen yooyu dafa bokk ci yi ñuy tardeel te nit war naa mën a am ful la ci boppam nag ba lépp loo xamante ni du ko jariñ mu teel càggat tañ la te it toujours dañuy dugg ci débat yoo xamante ni xamuñu ko mooy léeg-léeg nga bonal koo xamante xamoo ci moom dara image am sax ci télé rek nga koy gis te fuñ ko tuddee nga saaga ko wax ci moom lu bon yooyu dafa mat a moytu ndax dañ koo garawal te yu garaaw a garaaw la ndax koo kii ngay saagaa ko bonal moom raw na la ba bari ci àdduna ndax benn ab ministre la te yow doo doonu ministre wala député la te yow doo ko doon wala yor na fonction ci biir état bi boo xam yow wóor na ne des sa dund doo ko doon kon raw na la ba pare te boo yeexee ëllëg yomal xëy am dara la raw ndax li nga doon def ci lu baax danañ ko fayee ndax toujours yaa ngi xëy ci ab deram di ngañ te li ngay wax dara wóorul la loolu nag ab murit waru ko def moo tax Sëñ Tuubaa ni bokk na ci dund murit mooy wàññi say wax wàññi sag lekk itam wàññi sag lekk wàññi sab naan lekk ba jiital sab koll boo ko defee na la wóor ni doo jaamu yàlla ndax da ngay tàyyel saa yoo reggee tàyyel ngay def tàyyel moom nelaw doo nga ci itam ndax da ngay gëmmentu daal di nelaw naan ba màndi itam na ko noonu saa yoo naanee ba sa koll bi daal di fi mu ne nii wéeru ngay def boo ko tomaté tuuti commencé jaayoo kooku defatoo dara
te nooy yi ñu la jox ab lim la boo xam ne gu génn du duggaat gu génn du duggaat gu génn du duggaat moo tax Sëñ Tuubaa ne la boo xamoon li nga yor urusu ngalam la boo xamante ni lu baree bari la mën a jënd waaye yaa ngi koy sànni ci zéro. léeg-léeg nga gis magum jëmm fi mu doon nii di werante ba añ jot mu dem añi bu del siwaatee sulliwaat débat ba gars yi lu ma leen waxoon newoon naa leen nangam ak nangam ñu commencé waat bari wax bokku sëriñ bi ci ak njëlbeenam mi nga xamante ni nii jamono tëjagu ko moo mag ñi nga xamante ni ñoom la taxooloon nee nañ timis daana leen dajale laaj leen kenn ku ci nekk bi jant fenkee ak léegi ñaata baat nga wax yoo xamante ni du tudd yàlla nga wax mu jox la salaatu ala nabi wala benn tur ni la wérdu ko nangami yoon kafaara ko loolu yi nga doon wax. am na naar buy mos a jàmmanteeg moom ne ko kay fa xaalu ko sëñ bi ne ko bil xayra wal aafiya mu delluwaat ne ko kay fa xaalu ko sëñ bi ne ko bil xayra wal aafiya ca yoonu ñetteel woon sëñ bi ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani na nin def mooy lu nu amulul njariñ nu ba ko ndax mi ngi koy sonal ci na nga def te sëñ bi répété gi mu koy répété moom am na leneen lu mu bëggoon a defi loo xamante ni mi ngi koy xañ musta am jot bëggut itam ku am jot déedéet loolu du woon aw dundina mu ni bokk na ci itam wàññi sab jaxasoo ak nit ñi muy nit ku ne war na am diggante boo xamante ni da cay wéet ak boroomam waaye bu fekkente ni wéet moom mooy waxtu ngay nelaw rek nga jàpp ni moom nga war a wéet boo wëtuut danañ àgg ca àggukaay ba sa loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib ndax yaa ngi sànq sa waxtu ci lu du noonu wala nga xamante ni da nga nelaw rek saa yooyu nii daal delloo sa buntu taal sa kilim nelaw rek ngay def ba yeewu yaa ngi sànq sa dund ndax bokk yi boroom xam-xam yi dañ ne soo dundee juróom benn fukki at yoo xamante ni bis bi set nga nelaw ci 7 heures de temps 7 heures de temps ci juróom benn fukki at yooyu xam bis bi set nga nelaw ko donte nun li nelaw ëpp na lool suñ ko calculé ñaar fukki at yi da nga koo nelaw ñaar fukki at yoo xam ne xippi woo ci bët da ngaa nelaw yooyu moom xëy na defoo ci bàkkaar waaye amoo ci aw yiw léegi mu des ñeent fukki at ak juróom-ñett yi lislaam toggu la ci jëf mu des ñaar fukki at ak ñaar nga bëgg cee wut xaalis bëgg cee jaamu yàlla dund goo xamante ne ni ëllëg yemul fenn nga bëgg a ne ci ay bànneex buy continuer mat naa seetaat moo tax Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëggul woon a tëdd mboolem ñi fi jóge ñëpp ñu ngi tëdd dañuy xaar di négé rek dara xewagul xaar di négé rek tëdd di négé rek ka fa nekk moo tax nu war a góorgóorlu ci leen fi des te suñ coobare bàyyi wunu fi nu bañ koo sànq moo tax yooyu yi mu wax ni mooy dund murit mu teg ca nag jikko yi nga xam ne ab murit moom la war a jikkoo te mooy as-sidqu fil mahabba cofeel gu wér cëng goo xamante ni gu dëggu la ndax mag ñi fi mu doon ni cofeel goo gi ñu amoon ci Sëñ Tuubaa moo tax liñ doon daj yëguñu ko bàyyiwuñ ko xel ndax sëñ bi lu ñu xiif-xiif buñ ko gisee regg nañ lu ñu mar-mar buñ ko gisee màndi nañ lu ñu sonn buñ ko gisee dañuy benn weer mboolem mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa kenn koo ci doon waxtaani histoire am temps fooram mooy bi mu dajee ak Sëñ Tuubaa moo xam benn waxtu la moo xam ay minute la moo xam jokkalante nañ kàddu wala jokkalante wuñ kàddu waaye li ko gënal ci ab dundam mooy diggante boobu yi mu gisee ak Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te firnde ji mooy bi mu nekkee gànnaar tumuranke àggoon na ca kër ga ba benn saakub dugub njaxnaat bu xonq moo fa nekk benn saakub dugub képp boo xam ne bu ñu xëyee ba tisbaar bu sëñ bi génnee ku ne benn ngëpp nga ci am ngëbub dugub bu xonq ak dunju xorom kubéeru sat lak ndox soo ko amaatee suba ci heure booba la te musta tax mukk mag ñu jàmbatub xiif ndax ñoo fa bàyyi woon seen bopp ku ca takkoon say bagage ni ko sëñ bi maa ngi dellu it du la wax dara waaye bu sëñ bi génnee dara xewatul lépp baax na ndax ñoom lañ bëggoon am nañ ko muy mu marale leen ak seen borom neeñ sax am na bis boo xam ne dañoo xëy benn kenn ci mag ñi ko am xorom ni leen tey daal ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo ku fexe ba ma regg rek danaa faj sa aajo am menn mag mu ko ni waay ji la faj aajo jëfewu fi regg fi jafe regg moo fi jafe waaye faj aajo moom jëfewu fi ñoom foofu lañu àggoon ci dox seen diggante ak seen borom ki ñu àndaloon dox bu gaaw la doon def ak ñoom léegi noonu nan xool suñu bopp kenn ku ci ne yaay càmbar sa bopp audit sa bopp ba xam yoonu yàlla wi nga soobu foo ci toll fan nga ci toll yaa ngi dem wala demoo
loolu kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal. ñu gis ni kon cofeel gi faaw ñu xoolaat ko, cofeel gi. te buñ nattee ca mag ña danañ gis ni nun liñ ci am 0,, lay doon. am na ci ñoo xamante nag mag ñu yóbbu lu leen dara, waaye am na ci ñun ñoo xam ne war nañoo seetaat seen bopp. ndax buñ toogee seen débat mooy sëñ bi day font, sëñ bi li mu wax waru koon a wax. man déglu naa discours am waaye convaincre ma waaw, xamut fu jamono toll, xamut nangam ak nangam. te suñ la digalee lu dëppoo ak sa bakkan nga ni sëñ bi borom baatin la, bu dëppoo wut ak sa bakkan nga ni gaayoo ko ci dugal. yan gaay la yooyu itam cofeel gu ñàkk dëggu rek moo koy gis nga cofeel gu dëgg deetoo ca am limite. te ba ma la ci doon jox misaal, ku ci yor soxna fi mu doon nii wala nga gis gone gooy labat ci koñ fi mu doon nii, gone gaa la gënal ñëpp. boo gisee ku mbokkuleel am mbubb dong da nga koy gestuwaat. gone yi dëkk ca biir kër ga fi mu doon ni nga leen di traité bokkut ak gone yi ngay dajal ci mbedd mi, wala gone yi ci sa biir kër ni nga leen di traité. gone yi dëkk fee moom cër bi nga leen di jox cofeel ga nga am ca ndaw saa tax. te ndaw sa boo ko ñàkkee du la wàññi dara du la ko wàññi, ndax ñeneen a ngi fi. waaye suñ diggante ak sëñ moom bu yàqoo wala yaasu billah. kon faaw ñu xoolaat bëgg gi te jël référence ci mag ñi. sëñ Tuubaa leen gënaloon lépp. danañ ko jël misaal ci Cheikh Ibra, fekk booba ne sëñ bi daa rëdd di xool doomi soxna yi ni leen rëdd yi ku ma ci fekk da nga dem sawara. ku ñëw toog ñu ne wax la ko nga toog, ku ñëw ñu wax la ko nga toog. dañu daa fekkoon Cheikh Ibra daa taxani, waaye biñ ko waxee biñ ko séenee muy ñëw lañ ni buñ ko waxul fi mu ne nii ci biir la jëm. ñu kar ko wax ko ba mu sànnee sa yoo fa mu ko doon sànni daa sëpp jaleñ fekk sëñ bi ca biir rëdd wa. bi ñu ko waxee dañu ko bëgguma àjjana bëgguma sawara, yow rek laa bëgg, foo ne ma fekk la fa. foo fii lañ waroon a jéem a yóbbu suñu bopp, donte sori na nag foofu lañ war a jéem a yóbbu suñu bopp. muy nun nan bëgg sëñ bi rek, bu ëllëgee lu nu ci mën a dikkal baax na, lu nu ci dikkal baax. te dara du ci dikk nag lu dul aw yiw, ndax ab soppe la te ab xejj la. ab soppe la te ab xejj la boo xam ne suñu borom may na ko loo xamante ni mayu ko kenn. kon cofeel gi ñuy am ci moom warta am limite, te cofeel gi ñuy am ci moom moo ñuy tënk ci ak bëggam ba duñ ko moy. te sëñ bi moom ku moy doo mooy yàlla, ndax ndigalul yàlla dong la yor, amul ndigal lu bees loo xam sëñ Tuubaa da koo berfee di ko jox. kon sidqul mahabba imtisaalul awaamir mooy jëfee ndigal moom jëfee rek la sant. ndigal nag su fekkee yaa ngi naaslu ba xam war naa koo def ak waruma koo def ak sëñ bi fan la ko teg ak li tax mu wax nangam, doo ko def. te pourtant bi nga fi bàyyee ndigalul sëñ bi am na ndigalul keneen koy def koy jëfe koo xamante ni ndigalam loolu lii ngay jëfe la mu jàng ba tax mu jox la ndigal boo ko jàngoon xam li mu xam. muy léeg-léeg da ngay soxla dem hôpital, boo demee ci banque bi ñuy xaare ngay toog, banque bi nga xam ne patient yi ci la ñuy toog ca ngay toog, dañuy bind saw tur. waaye kii rappel moom du jaar ci saw tur, suivant la ñuy wax, ku ci topp nga jóg. kenn jaarut saw tur nga jóg ñëw toog. ki nga fekk ci biir mën naa am sax yaa ko mag wala sa dooma ko mag, léegi mu lay laaj ngay tontu, di la laaj ngay tontu. looy def nga nangam, loola dal nga ni nangam, nu mu lay dikkee nga ni nangam, nu mu lay demee mu xusi aw kayit jox la. léeg-léeg mu aajee summi sa tubéy mën la summi tubéy ji ma xool, léeg-léeg mën la yéegal ci kaw summi sa mbubb nga summi, jaaxaanal lamb sa koll fenn fu ne mu dóor fa, doo ko wax dara. kooku da nga koo jébbal sa bopp, te xam-xam bi mu am ba tax nga jox ko sa bopp boo ko jàngee woon xam ko. te bàyyi woo xel lool. mu bindal la ordonnance ni la boo demee dee ko ñaan ñaari doom suba ñaari doom ngoon, même boo ko fàttee da nga koy ñëw laaj siwaat ko ndax jàpp nga ni boo ko jaawalee ca la sa bakkan bi jaare dem ñëwal xiyam. te it moom déw bi mu la joxee ordonnance bi topp tootu la, soo amaatee rendez-vous ñëwaat daal mu xam ni déewoo. waaye bu la gisaatut day jàpp ni tane nga wala dee nga, képp ñaar yooyu rek lay jàpp, tane nga mbaa dee nga. kon boo gisee ko naan man du ma jox sama bopp kenn waxut dëgg, saytaanee ko gan moo ko nekk ci mbiram. ay loolu nit lu muy topp da koy xam. jëfe ndigal bàyyi tere mooy tax nit a mujj. iblis lool rek ko alal muy ñàkk jëfe ndigal. aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. ginnaaw daa lànk yow nangul, da doon rëy rëylu yow toroxalul sa bopp, daa weddi yow gëmal, mooy tax nga jooy ak moom.
moom ñett yooyu rek ko alak mooy daa gis boppam rëy rëylu ba pare lànk ba pare weddi. léegi yow yoonu tarbiya mooy daf lay wàcceloo sa bopp, daf lay nanguloo man da nga doon as gor ba pare doonub jàmm, doon as gor ba pare nangoo doonub jàmm. loolu mooy doxinu mag ñi. nga gis ni itam ni salbul ixtiyaar mooy bañ a tànnal sa bopp. ab taalibe day bàyyi boppam ak kim jox boppam su fekkee doy na la, su la doyut na nga dem seeti la ne. waaye léegi dañuy ñëw ne la sëñ bi damaa bëggoon a def nangam ak nangam ak nangam ak nangam boo ko defee sëriñ bu ndànd danaa la noonu baax na, ndax bu la ci jëlee lu la ci jël bu ëllëgee nga ni sëñ bee ma ko teg waaye man nangam ak nangam laa xalaatoon. ki nga bàyyi sa bopp da ngay ñëw ni ko nu may def mun la defal nangam. sëñ Tuubaa bi muy wax dañuy bi'tu tadbiiri bi tadbiirika lii wa aqadal bay'u bi tiibi kalkali. sama settantal dugal naa ko ci sa biiru settantal loo ma tànnal baax na. moom noonu la defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mag ñi dañoo bàyyi woon sëñ Tuubaa seen lépp lañ bàyyi woon sëñ lu leen sëñ bi tànnal baax na. noonu nag nooy tànnal suñu bopp te dañuy saytaane mooy saytaaneef. biñ la tànnalee ba pare alxayru fi maxtira lakum aw yiw mi ngi ci liñ leen tànnal nga bàyyi fa lañ la tànnal sa bopp. li nga tànnal sa bopp mooy saytaane, ndax li nga tànnal sa bopp dara jagu ci mooy saytaaneef. moo tax salbul ixtiyaar ak tarkul i'tiraad bàyyi gaar lu mbir. loolu itam lu bare bari ci jamono ji la, lu bari ci sunu jamono ji muy saa yu ndigal gaare moom commentaire yi jóg. léegi kuy baax ñu ko bañ ko commentaire say wax moom doo yëkkati sa kàddu faw gaa yi am nuñ ko gisee ñu nem ñi. même taalibe bi da ngay dégg ku naan man nag moom sama sëriñ moom ñemewuma digal nangam. ginnaaw am na lu mu la ragal la digal rek kay bay ba nga seetaat neen yow wekku gi deetu dëgg. mat naa bàyyi xel bu baax a baax te yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni nii bu yàggut la xew waaye bi fi mag ñi nekk loolu xewut, mag ñi dunduñu lool. moo tax mag ñoo ñi nga xamante ni nii fi leen sëñ bi jaarale fi mu leen jaarale ku fa jaar da nga mel ni ñoom. te toujours damay wax ni mag ñi jumtukaay yi ñu yoroon doon ko liggéeyee yóbbuwuñ ko, jumtukaay yaa ngi ñu bàyyi fi. te mooy wayef mën a muñ yaatu tabe lewet ak gore ak dégg ndigal. yii jumtukaay rek lañ yoroon moo leen yóbbu fañ nekk. jumtukaay yi dara demu fi yëpp a ngi fi lañ amee ci biir liggéey ba lañ yóbbu. kon nun noo war a góorgóorlu xool fu ñuy teg suñ tànk. mag ñoo ñi sëñ Tuubaa yaroon itam fexe na ba jikko yooyu ne ci ñoom ñëpp borom yi dara ja lañ woon, borom yi cër lañu woon, waaye kenn koo xamante ni nangu woon naa doon dara ci kanamu sëñ Tuubaa amul kenn. léegi ngay dem ci kër fi mu doon ni ñu ni sëñ bi nee na nangam ak nangam nga gis fee borom daraja wala borom koo xamante ni suñu borom jox na ko adduna yor nay koppar mu ni ko wax loolu ñu ni sëñ bi mu ni bal ba ma dugg ci biir. maam bu duggee ci biir moom jàpp na ni mën na ko caa jële wala ndax am na sañ-sañ boobu ndax mi ngi jariñ kër gi loo xamante jàpp na ni su waxee warees na koo def. loolu du melokaanu taalibe te mag ñi nekkuñu woon foofu. ñi nga xamante ne ni tàggatoon na leen nag boole woon nañ dund sariya ak aqiqa ju wér moo tax ñu mel niñ mel. tàmbaleel ci waa kër boppam yi nga xam ne ay doomam te moo leen jur yoon wi mu leen sóob ñu jaar fa ñoom ñëpp doo ci bàyyi kenn. ñoom ñëpp nag sëñ Tuubaa lañ niru waaye ñoom ci seen i jëmm moom niroowuñ. ku la ci neex mën naa doon sa royukaay waaye roy gi na doon dëgg te bañ a doon trikaas triser wóorul. roy lañ wax roy ak toppandoo nag daa bokkut. roy ak toppandoo roy li ngay def dama koy jàng ba xam ni nga koy defee soo fi jógee ma defee ko ni nga ko doon defee wala faneen fu ma dem di ko defee ni nga koy defee. bu dee toppandoo nag dama naan diw mi ëpp ma sutuma lu mu man war naa koo man. boo demoon ba ca géej ga nga gis gone yu lébu yi gone yu ndaw yi fee ci ndox mi nga ne ñi maa leen mag luñ man war naa ko man boo sooboo da nga xam ne sa yoon newu ci. da ngay jàngi féey ba xam nu ñuy féey door a ñëw ci biir ndox mi di ànd ak ñoom di féey waaye boo jógee fii ci joor gi dem fekk doomi lébu yi paccax ci biir ndox mi nga jàpp ni lu yomb la boo ca duggee ngay xam ni teg nga sa tànk foo ko waroon rek. mag ñi sëñ bi da leen a toqi ci jaamu yàlla teg leen ci aw yoon bañ man caa dem. sëñ bi musta doñ ci sonn ci nit ñi am xam-xam ak di ko jëfee. exemple bi rek mooy soxna Aminta Lo
bi muy ñëw ci loxoy sëñ bi téewut sëñ bi di ko jàngal, dem na bay boot ñaareel bi doomam te téewut muy jàng. kon jàng du wees. keroog bi mu nelawee sëñ Tuubaa nee na benn leçon moo tee mu jeexal risaala, te kon boobu magum jëmm la, jàng weesut ci moom. lu tax mooy sëñ bi dul bàyyi kenn nga doxe sa bakkan, yoon wi ñu xàll ci lay jaar. soxna Faati Tuuti yaay sëñ Murtala kër sëñ Daam Abdourahmane gii la dala jàng ba bind juróomi kaamil ci ay dëkkandoo, koo xamee ci beneen barab la màgge ba doon magum jëmm, ñu ñëw jox la manqué ci moom muy njàngum diine, dañ leen di taxaw ñu def. jamono jii rek la les ale xew, bàyyil mu jàll rek, dara garawul, lépp jàpp nañ amul problème, dañoo àggut fa muy amee problème, waaye buñ fa àggee dañu xam ne am problème. surtout jigéen ñi jaamuloo leen yàlla moom daanaka kenn mënu ko, mënees naa jaamu yàlla ci ñoom nag, waaye jaamuloo leen yàlla moom jafe na. dama xamul nag suñu borom da leen a déy secret boo xam ne ñoom dong ko am, wala da leen a wax loo xam ne waxu ko kenn. bari nañuy lay, bari nañuy ngànt. damaa jàpp nag daa am lu ñu umpule moo tax, waaye am na loo xamante ni koo xam da nga rey sa bopp ci jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax soxna Awa Buso ni ko, Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu la kenn tey jaamu yàlla, Awa Buso bu la kenn tey jaamu yàlla, Awa Buso bu la kenn tey jaamu yàlla. ni ko Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko àjjana benn buur la am te ku jaamu doo ci dugg, yàlla moo ko moom. te loolu wax ci sëñ bi la. nga gis mag ñooñ yi mu yar, xeeti jaamu yàlla yi ñu doon tegoo, bu dee Maam Mor Jaara moo Sëñ Tuubaa bokk lépp, te li mag ñuy wax waaw moom ci kongu la yem. téeméeri rakka la daan naafila, tatajaafa junuubuhum anil madaaji' wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. loolu moo doon liggéeyu mag ñi, fanaanee julli, buñ xëyee dem ca tool ya, lu leen yàlla wërsëgal ñu séddale ko jaami yàlla yi, dencuñu dara. wut xaalis moom néewuloon ci seen bopp yi, moo tax Musaa Ka ni woon adduna ak xaalis taxul nuy jébbulu, ne kon nu toppi moral tey jéggulu. léegi gars yi sëriñ bu am yi bien moom lañ gën a fan, moom lañ jàpp ni moo am barke, maam matériel moo dee ci suñu xol yi. buñ duggee ci armeel yi sax barab yi ñu tabax ba mar bokk la ñuy siyaare, waaye barab yi ñuy jéggi ni nga xam ne jali kese la duñ ko faale, dañ ciy joggi di jàll. mooy matériel ci boppam moo ne ci suñu bopp yi, adduna lañ gëm, moom la ñuy topp. sëriñ boo fi gis ñaari ñu koy waxtaane mooy am na 8-8 wala am na air plus nangam, wala ab businessman la boo xam ne mën naa lijjanti lu ne. waaye ki nga xamante ni daa nargan boppam ci jaamu yàlla ak yooyu, dañ naan ah moom di ab sëriñ kese la, maanaam sëriñ du sëriñ pilis daal raxut. yooyu mat naa bàyyi xel. sëñ Daam Abdourahmane 1891 ba 1943 ji mu fi jógee, bés bi 7 kaamil Alxuraan lay naafila ñaar rakka. loolu mooy yarub sëñ Tuubaa. noonu la leen sëñ bi doon yare ci xeerteel leen ci jaamu yàlla, te bu xëyee dem ca daara ji liggéey. ku mel ni sëñ Matar Mbay Kéré téeméeri rakka ak fanweer daana ko naafila. te sëñ Tuubaa tibb na bar ci loxoy suuf defal ko ci kéem ni ko ajjuna da nga fa am kër yu toll nii. waaye keroog la ko gën a soob ci jaamu yàlla, keroog la gën a laxasaayu. génn na ci néegam jëm ci ëtt ba, gone bu jigéen bu toll ci say dawee ca kër jigéen ña ñu feltoo nga xam ne dañoo tase rek, kenn ci ñoom sakkuwu. sëñ Matar daa wàññi ko duggaat ci biir néeg bi, rocc ak giliñ guy saxar ci mbagg mi fi ko xale bi riisu, mu ñaas ci giliñ gi ni daa bañ dem ëllëg suñu borom di ko isaab, léegi mu isaab boppam balaa ëllëg. noonu suñ jataay yépp ci biir kër jigéen ñi lañ koy jeexale, te boo xam ñun la gërawul. ñun ñëpp ci bari ci ñun te boo waxee nañ naa la gërawul, ah lii dal gërawul, gaa yi ñàngal téere yi nangam ak ki nangam. te am na kilifa gu nuyoog sëñ Tuubaa, xool buntu këram gis moroom kilifa mu taxaw ak soxnaam, mu kalaame ko ak sëñ Tuubaa ni ko diw dama ko séen ci sama buntu kër mu taxaw ak sama soxna. kooko ñëw sëñ Tuubaa laaj ko ni ko diw mii daa wax ni dalaa séen nga taxaw ak soxnaam, loo fa doon def? mu ni ko ah man de dama ko romb ci buntu kër ba képp taxaw nuyu ko laaj ko ana sëñ bi, mu ne ma nga ca kër sëñ ba. sëñ Tuubaa ni kon nit dem na sawara ci lu gën a tuuti loolu, nit dem na sawara ci lu ko gën a tuuti loolu. noonu nag defe na ni loolu garawul, amul problème. waaye yarub sëñ Tuubaa moom góor ñak jigéen ñi la ci yemale. soxna Astu Jaw yaayi sëñ Mbàkke Juuf demoon na gànnaar, teen bi muy root ab naar ni lëkk ci loxo bi ni ko puus ni ko neel nii. bi mu ñibbisee yenn ko ndox ma daa dem ca taal ba génne ak giliñ fi ko naar bi jàpp moom la lakk, ni mu isaab boppam bala ëllëg yamal xiyam suñ borom di ko isaab. te ñoo gisoon sëñ Tuubaa mu leen di wax ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi. nun gisuñu ko, boole ko topp suñu bakkan nu mu gën a yombe ci ñu ne, te lu jóg ñu yan ko sëñ bi attan na ko de, waaye ndax dana ko nangu.
ndax dana ko nangu question ku am réponse nag mën na ma cee dimbali waaw ndax sëñ bi moom gént gis ko fi yombul lu ne da nga ko jàng nag lu ne xasida guñ la wax da nga ko jàng da ngay jàng wér de ba tey jàng nga alxuraan waaye gént gis ko moom yombul fan yi gis naa ko dugalu vidéo naan Sëñ Tuubaa daa feeñ cib teen ma ne ko am na jot de noonu de li ñuy daj ci alxuraan xasida ndax bëgg koo gis ndax bëgg a yokk sunu njub mënuñu koo gis muy feeñ ciy teen am na jot te da ngay gis ñu réyal ko lool léeg-léeg ñun la daa feeñ ci miir léeg-léeg ñun la daa feeñ ci garab man leen sëñ bi moom mat naa xoolaat ay mbiram nag bu fekkente ni nii ñooñu yi ñuy wax dëgg la mat naa seetaat te ñooñ ñëpp kenn waxu ci dëgg waaye xel yi saytaane lañ yor yoo xamante ni buñ ko waxee da ngay daal di gis nit ñëpp daw wàbbu wuti foofa ak siyaare ak kenn ku ne nag di fen di joxañ sa morom naa ko ma nga ne te gisuñu dara ndax imaasam bii moo dee ci suñu xol yi imaasam bii mu sole lu weex lu kaalaw jëkk a génn photo bu mujj bi de loo fi gis kenn ku ne mus naa koo gént benn photo bii rek koo jënd ñu daan gént naa Sëñ Tuubaa boo ko ne lu mu sol dana la mu sol lu weex loolu kaalaw mu xam ni moom bu gisee lu weex lu wër digg bi ñuul rek ñu ni Sëñ Tuubaa ab torche sax fi mu doon boo ko yoroon am na noo koy def noo xam ne boo ko defee li ko wër lépp day leer waaye digg bi day ñuul boo ko defoon fu sori fi mu doon koo gis daan sëñ bi daa feeñ ci miir bi ndax nun loolu lañ jàppe sëñ man leen sëñ bi moom nun bu defoon boppam neen dugg suñu biir duñ ko xam bu fekkoon solul mbaxam ne deful dara dugg ni ci suñu biir mën na fay jaar ba jàll duñ ko xam yooyu nag ay caaxaan la yoo xamante ni naxuñu kenn bokk yi mar bi te du tax a regg nan jàngi sëñ bi ci li mu bind jàng ko ci mag ñi mu àndaloon jàng ko ci ay doomam te fexee tegu ca yoon wa te bàyyi caaxaan magum jëmm du caaxaan te fee ñu jëm fu compliqué la nee leen bu fi nit bàyyi ko lu mu rëy rëy buñ ko tiimee nan ko ñaanal duñ ko weesu ak dem bàyyi ko fa ñaar yooyu dong lan man ñaanal ko ak dem bàyyi ko fa gisaatuguma beneen solution bu ñu fay def de barab yi nga gis gaa yi di fa fanaan yépp fi mu doon nii garde wuñ barab ba adduna jañ fa jóg la ñuy wattu waaye garde wuñ barab ba ndax barab ba moom kenn du ko sàcc waaye adduna dañ fa jóg nag moom faaw ñu watt ko wala gaa yi sàkkal ko pexe kon adduna lañ topp waaye li ñu toppaat mat naa xoolaat bu baax a baax Sëñ Tuubaa noonu la doon yare mag ñi foofii la tegoon tànkam lii xew ci jamono moom kenn xamut lu mu doon muy boole nañ bëgg adduna boole ko akuk rëy boole ko kañaan boole ko ñàkk ànd boole ko ñàkk yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom yooyu mooy yi tasaaroo ci jamono boole ko bëgg ngistal ba nga xamante ni daanaka dara lu ñuy def ngir yàlla amul te lépp fi mu doon ni jamono nu ko yóbbee muy topp jamono ak melokaanam léeg-léeg nag gars yi naan niru sa baay niru jamono ko gën ma ni booba sa baay daa baaxut wala bu sa baay baaxee moom topp sa baay a gën niru jamono parce que jamono amutu melokaan bi ñu toppee jamono la nu jamono sànq ñu toppee jamono la nu jamono sànq léegi ku yóbbu sa addiyee da ngay ba ànd ak caméraman ànd ak sa géwél bu ko defee mu wax addiyee daaw ja wax addiyee ren ji wax différence bi ci seen diggante parce que loolu mooy wane sa pastéef kan ngay jox yàlla ngay jox ginnaaw yàlla ngay jox jarut woon annoncé jarut filmé waaye dañ naan boo ko deful gars yi duñ gëm ni liñ la joxoon lépp joxe nga ko ginnaaw gars yi gëmatuñ ba luñ la jox ñu ngay nattable àgg nag àggut gars yooyu mat naa bàyyi xel parce que jëru ñoo sóoraale daa am benn waay boo xam ne dafa bind ab kaamil ba kaamil ba jeex mu bind turam ca fin ba ñëw jox ko Sëñ Tuubaa sëñ bi di ko ubbi ak ni mu bëgg alxuraan ba mu yàgg sëñ bi gis tur bi daal ni ko lii nag mu ni ko maa ko ci def Sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu mu ni ko dama bëgg bu ëllëgee ku ko jàng xam ni kaamil bi maa ko bind Sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu laaj ko ñetti yoon mu ni ko maa ko bind ci sama loxo sëñ bi ni ko du yàlla xam na ko mu ni ko waaw Sëñ Tuubaa ni ko yaari xam-xam yooyu bu la doyut dara motu cee dolli mooy nit ki lépp lu muy def te yàlla taxut booy ba mu gàttañ lu ci ndax da nga cay sonn te doo am fay yàlla doo nga am fay nit ñi moom bu ñu la taggee tey bu subaa ñu xas la kuñ fi xottil mbootu rek booy ba nga xamante ni bu ëllëgee dañu la raflel dañuy wax sa bon wax sa sikk dara du ci dëgg ki la xam ne tey bu xas la bu ëllëgee mu taggaat la da nga koy laaj ñaar yooyu bu ciy dëgg xas week tagg yu lan moo ciy dëgg bu ko defee deetu am problème waaye foofu la jamono toll sëñ Balla Coro mos na koo laaj sëñ bi ni ko buñ demee ba ca kanam mbaa xare du am sëñ bi ni ko xare mu ni ko waaw mu ni ko lu koy waral mu ni ko taalibe yi bëggante wuñ sëriñ si ànduñu ma jàpp ni buñ demee ba ca kanam xare du am mu ni ko ndax taalibe yi ànduñu ngir yàlla sëriñ si itam ku la ci dégg sa kërub taalibe da lay mere
sëñ bi ne ko Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama liggéey bi kenn mënu ci dara kenn mënu ko yàq ni ko Balla su may dem yàqule lay yóbbu yàq lay yóbbu yàqule laa fi bàyyee waaye yàq moom dama koy yóbbaale yoon wi kenn mënu cee yàq dara lu toll ni tarfatulayin waaye yàqule nag moom fi la fekk baax moo tax nu war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax càmbaraat sunu diggante ak Sëñ Tuubaa loolu kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp sëñ bi waxoon na ñenn ci mag ñi ni leen da ngeen di toppandoob jaaykat su jaayee juróom benn weer wala at day tëj bitig bu dugg ci biir xool marchandise ma xool lam am ci bénéfice daa tonaw wala daa perte mu ni da ngeen koy def seen dund gi da ngay toog ba guddi nga jàpp sa néeg def ko muy sa bàmmeel nga jóg duju xool li weesu ci sa dund ba xam bu sa roogi yamoon fii dana baax wala du baax nee na su la wóoree ni dana baax nga jóg julli ñaari rakk sant ko suñu borom te boo xëyee nga góorgóorlu bu la wóoree ni ay erreur rek nga bari le nee na nga jóg julli ñaari rakk tuube ko te boo xëyee nga góorgóorlu bañati caa dellu waaye nun dañuy bàyyi rek mu continuer moo tax léeg-léeg da ngay xool nit ñi ba mu yàgg nga yërëm leen léeg-léeg li leen dal nga yéene leen ko ndax jataayub xam-xam lañ mënut dara waxuñu ci dara bis bi set fi mu doon nga dégg ku lay jàmbat maam coono bi mu daj ci diggante Maroc ak Espagne ndax daa jëmoon Espagne ci désert bi la jaar te kooku kat fi mu doon bu jamoo ji ci julli xamul nu mu koy defaree waaye boo ko ne woon ñaari fan laa bëgg nga def ko ci daara ji pour xam sa diine mën la noo garawut sama diine moom sa yoon néew ci waaye barab sàngam ngay jaar def nii nangam ak barab sàngam te barab sàngam moom la gaa yi bëgg a jublu daa la garaw danaa jël sa téléphone danañ déggante ma ak yow faaw mu laajaat la mooy adduna daal nangu nañ ku leen ko sax waaye seen diine moom nanguwuñ ko laal te bokk yi bu diine ji jagut ku la mën a wax ne la ëllëg dana jat ci xel mu rëy la ko teg waaye tegu ko fu wér te yàlla moom li mu wax jàpp ma ni dana ci dellu gannaaw ndax alxuraanam ji daal kenn ku am darajay mu tàllal ci ak maas te fekk mu lonkaloon ko amul saa yoo ko waxee gone la da ngaa jóg dara soppi ko wëcc na kon nan noonu bàyyi xel bu baax a baax moo tax murit gi moom nam déparé woon ba léegi foofa rek la nekk ña daan bëgg lu baax ba léegi ñu ngi doon di ko ñi nga xamante ni folklore ak kasang-kasang jeeg yi moo leen neex itam ñoo nga ca waaye buñ fàtte daal ni saytaane moom waxoon na sëñ bi ni ko yow mënulu ma la dara sa doom yi mënulu ma la dara waaye sa mbooloo mi danaa fexe ba dugg ci mooy bu ëllëgee ku ma gis melut na war a mel ma ni ko tuddool kii tuddool sëñ Tuubaa rek waaye sëñ bi moom waxoon na ni képp koo xamante ni dees na la tudd di ma tudd yaa xam loo mën a doon ci man te su nit jógoon di ma seet si su yemee ci yow du ma ko jaral agsi ndax saw melokaan sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraan mukk te la yowuñ ko maag yow boo defee nag ñu xool melokaan yi col gi xool waxin yi milieu yi ñuy farakante li ñuy séq ci aw jëflantil yooyu yëpp dafa mat seetaat loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax daam benn tali boo xam daa dem ci benn baar la doon dugg noonu rek gis sa photo Sëñ Tuubaa mu xataraayu ci photo bi daal wërta ne ci baar bi daa war a génn fi mu doon tali bi yëpp dañ naan wax na dëgg photo bu waru fànne ba mu yàq fa dara nag ñu porte plainte ko bi mu demee ba xam ne affaire bi soogi ñaagaan na nag mu xam ne affaire bi kilifa mënu cee ñàkk a dugg mu wax ko Sëñ Blaat boobu Sëñ Blaat a fi ne Sëñ Blaat dañu ko billahi allazi la ilaha illa huwa benn tomb amoo ko ci Sëñ Tuubaa benn tomb boo ko amoon Sëñ Tuubaa photo boobee sa bët du ca tege ndax fa photo ba ne fañ la demloowut dañ la fa demloowut li jaroon a laaj mooy murid bi lu muy wuti ca baar ba bay gis photo ba waaye nun ñëpp dañu waaw photo Sëñ Tuubaa wërta ne ci baar waaye bari na barab yu ñuy dem di fa xeex ak di fa coowaloo te fekk dañ fa wut woon a dem ba di fa coowaloo nun fas lañ war a doon wun takkal ay lonet fas nag buñ ko takkalee ay lonet lay yëngu ci wetam yoonam nekku ca fi ñu ko jëmale rek la jëm nun ci siraatul mustaqim la nu sëñ bi teg ci yoonu yàlla la nu woo jaamu yàlla la nu defloo laneen loo fi seen kaneen di ko def moom la concerné ak kum ca mën a tudd Sëñ Tuubaa yoonam nekku loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax gars yi nag ñaari baat ñett nga wax ñun la yow doo murit yow nangam ak nangam yow doo taalibe xamoo Sëñ Tuubaa nangam ak nangam waaye ku yor tampon bi nga xam ne moom la ñuy valider ak murit daal moom bëgg naa koo xam xamu doon man jàpp naa Sëñ Tuubaa rek ko yor ak murit moom Sëñ Tuubaa dong lañ ko mën a seqal ku la man ni doo murit jàpp ni da ngay jubawut rek wala seeni principe d'accord waaye Sëñ Tuubaa dong moo la mën a wax ne doo murit mu war laa naqari kaneen comme man di doon wan ko gannaaw ci bu fekkee ci lu leer nga nekk boo newut ci lu leer nag moom nga xam ne newoo ci lu leer rek waaye daal yooyu daal mooy li nga xamante ne ni bëggoon naa koo jottali ñoo ngi tuub tey jégalu bu baax a baax nag xam naa wax ji xëy na niru na lu diis niru na itam loo xamante ni léeg-léeg nit gis ci boppam ba jàpp ni moom lay waxal
waaye wallahi al-asim waxuma kenn in uridu illa al islah mastata wa ma tawfiqi illa billah. noo ngi sant yàlla bu baax a baax di bég ci jataay bi jataay dundal bokk la jataay sàmm ndono la jataay waxtaan ak sa mbooloo la fàttali leen wan leen fi ñu war a teg sa tànk jamono toll foo xamante ni képp ku yor mbooloo te doo wax ak ñoom bis dana ñëw danañ dugg ci barab boo xamante ni danañ def ci seen bopp yi loo xam dindi ko dana la doy sëkk soxla te doo ko mën moo tax ci jamonoy communication leen jamonoy wax lañ nekk jamonoy gën a leeral gën a sensibiliser gën a soññ nit ñi ndax foofu la jamono toll wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine